أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو حي القيوم ñu ngi nuyu ñu fi nekk ñëpp di rafetlu jotaay bi di nuyu waa Leuz TV di nekk ci wàccaayu màggal gi nga xam ne mooy màggaluk Serigne Touba gi màggal gi nag bés bi borom moo ko defaloon boppam santaane ko mu ngi ko santaane ci njaareem ci 1921 woo sëñ Balla Fall Dieng ak sëñ Mat Diop Paxa jox leen benn bëy bu jigéen ni leen dem leen weccal ma ko ca daral ga ngir mu mën cee am xaaf li tax mu bëggoon ci am xaaf nag mooy day rey sunna ngir bëgg a barkeelu ci loola ndax am na ci mag ñu doon wax naan tabaskiwaat mënu leen du tabaskiwaat ndax tabaski dafa am lu ko waral yonte yàlla Ibrahima ak Ismaila te boo demee tuuti sóotu safaati di nga ko jàng wal safaati safan fal zajirat zajran fal taaliyat zikran inna ilahakum la wahidun rabb samawati wal ardi wa baynahuma rabbul mashariq inna zayna samaw dunya bi zinatil kawakiban wa hifzan min kulli shaytanin mardan la yasmaun illa mala'il a'la wa yuzfun min kulli janibin duhurun wal mazabun wasibun ila man khatafa atfa fadma shiabun sakhban bana aaya bi de jeexee yaa bunayya inni ara fi manami an azbuka fanzur ma za tara xaala ya abat if alma tumar sa tajun insha allah mina sabirin ca saar ba sóoru safaat Ibrahima ne la ba guddi jug ne doom ji yow sama doom yàlla neen naa la tëri rend la mu ne ko bàyyi defar lañ la digal ci man bu soobu yàlla dinaa ko muñ te dinaa bokk ci way muñ yi sëriñ bi neen du tabaskiwaat ndax tabaski sunna la suñ feddali te man bëgguma sus bi daa kon nañ ko tuddee tabaski màggal baatu màggal ci moom la jóge mu am béy bu jigéen yóbbu ko ca daral ba moom sëñ Balla Fall Dieng la ko jox ak sëñ Mat Diop Paxa ñu wecc ko am ci xar mu góor wa fadday naawam bi zibin azimin biñ ci amee xar mu góor mu jël ko jox ko sëñ mu laay Bousso doomi sëñ Mbàkke Bousso nga xam ne moo ko yar mu lewatal ko mu jël benn xaaj bi jox ko soxna Aminata Bousso muy waajuru sëriñ Abdul Xaadar sëriñ bi santaane ko ñu di ko màggal moo ko njëkk a màggal màggal gi nag lim ci wax dafa bari ndax Cheikh Moussa Ka neen dogon ko nag dem gi wolof nasaraan te kon billaahi ñëpp dem niiraanu buru nag demam ci géej gii wolof nasaraan te kon ñëpp dinañ dem sawara lim ci wax mooy bés bii suñ borom dama cee daan teg ay nattu waaye bis ni ki tey di 1921 nattu yi suñ borom jeexal na ko saay bés bi ñëwatee dama ci may ay may te may yi ma ciy may sama cantuk bopp lot na ci ma di ko def ma bëggoon képp koo xam ne jàpp nga ni sama dara sa dara la bu ñëwee na nga ñëw ñu ànd nga santal ma suñ borom daal dina nag ñaari nit fu ñu fi nekkee kii di def ci màggal gi kii du def ci màggal gi kii def ci màggal gi du dañ mu ko di gis ni muy tiimee ki daawal def ci màggal gi noonu la ko waxee kon loolu muy lu mat a bàyyi xel sëriñ bi nag daal di li ko tàmbalee ci ginaar ba ci giléem bu ci nit am ginaar ba xeeb ko bu ci am nit am giléem ba naw ko te diggante ginaar ak ba giléem boo ko addee 18 la lay jox ginaar ñaari tànk la am bëy ñeenti tànk la am 2 plus 4 égale 6 xar ñeenti tànk la am 6 plus 4 égale 10 nag ñeenti tànk la am 10 plus 4 égale 14 giléem ñeenti tànk la am 14 plus 4 égale 18 muy fukk ak juróom ñetti tànk moom la waxoon ne xaratu yow ma sabti saamina asar li xidmatil muxtaare fii saari safar génn naa ci bisu fukk fan ak juróom ñett ci weeru safar ngir liggéeyal ku ñu tànn ki di muhammad rasulullah alayhi salatu wasalaam liggéeyam nag moom du jeex ndax wax na ne aqdimuhu illaa duxulil janna daarul xaraar wal mun naa wal mu ne dama koy liggéeyal ba kërug dëgg ba keroog ñuy tabbi àjjana bi fi sëriñ bi bàyyi ko bàyyi fi sëriñ Modou Moustapha ñu di ko def sëriñ Fallou nag moo ko woote ci Touba ci 1947 bi mu toogee 45 ñaari at mu woote màggal gi di ko màggal gu rëy sëriñ Fallou nga xam ne mooy sëriñ Touba noo tudd mën a laajdan alquran zalika fadlullah yuti man yasha wallahu zul fadl azim foo dëkk mën a laajdan alquran alladina amanu wa amilu salihat Touba la wastum ab sëñ Fallou kañ nga gane àdduna mën a laaj leen alquran Seydina ma dana lay rek man Fallou ubbi su mën a cëpp subhaana lazi asra bi abdi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa allazi barak na awlahu sëñ Fallou foo gane àdduna mën a laaj leen alquran wallaahu yadduhu ila daari salaam laa gane àdduna moo tax nag waykat wu ne ko Fallou kamal laa faaxare jàlla bindam lu néew laa yombul ci réew mi moo sanc ndindi di def di dindi kuréer mu gën xamal réew mi sëñ Fallou dem bàyyi fi Cheikh Abdoul Ahad 1968 Chablat nekk fi yokk jumaa ji def liggéey bu bari ci yoonu murit barrière en or 3 milliards 800 millions résidence Cheikhul Khadim canalisation kër Serigne Touba yooyu yëpp doyul
mu liggéey fi liggéey yu am solo génn lépp lu bon Touba bàyyi Cheikh Abdoul Khadir toog fi 328 jours la fi def di 11 mois liggéey fi liggéey bu rafet waaye diir bu mu fi nekk moo doon jiite ci liggéey bi ba mu demee nag mu bàyyi fi Serigne Saliou mi nga xam ni day Serigne Touba ndax bàyyam moo waxoon ni wabli ilma sahiha wal amal as-salihu alladhi yukammilul amal yàlla may ma xam-xam bu wér akuk jëf te nga def sama Serigne Saliou Mbacke matal sama liggéey Serigne Fallou Serigne Saliou doomi Serigne Touba la di Serigne Touba. gane àdduna fukki fan ak ñeent ci weeru Tabaski nga xam ni keroog bi mu ganee àdduna Serigne Touba dafa wax Serigne Amsatou Diakhaté ni ko na ngeen sant yàlla ndax gan gii feeñ ci seen askan martabat xutbu abdal la gane àdduna moo tax Serigne Touba ne askuruhu wa xaadali abdala kama kafaani harba wal jidala ashkuruhu sant naa ko wax xaadali mu wamatal ma abdala muy xutbu abdal bii muy Serigne Saliou Mbacké mu gane àdduna ci njaareem nekk jëmm ju doy waar jàng alxuraan baayam dalal ko jël ko jox ko Serigne Amsatou Diakhaté ñu jox ko Serigne Assane Diakhaté mu jàngal leen moom sëñ Abdoul Ahad ak Serigne Soyebu ak Serigne Abdou Samad Serigne Touba yóbbu leen foofu Serigne Abdou Samad Serigne Amsatou Diakhaté jàngal leen alxuraan jox leen sëñ Assane Diakhaté biñ noppee mu dellusiwaat ci baayam def diir ak moom waajuram génn àdduna Serigne Modou Moustapha moo ko yar def ci moom lu wér a wér xam-xam bu leer bi mu demee ba nekk magum jëm mu bàyyi fa loolu lépp dem sàkku ji xam-xam te xam-xam bi da ko judduwaale waaye baayam ma waxoon ni ci nuuru daare ni wahable yow yàlla wahable ilma sahiha wal amal as-salihu lazi yukamilul amal yàlla may ma xam-xam bu wér akuk jëf te nga def sama Serigne Saliou matal sama liggéey Serigne Saliou bi mu ñëwee nag doon Serigne Touba li mu njëkk wax mooy jox leen ma ndaw ñi ma def ca ñoom la Serigne bu mag ba daan def ca mag ña donte yellowuñ ko waaye muy lu ñu xam te di ko def xafistu ma sanat anil dafatiri fa laa takun an xidmati bi fatiri làq naa ci xam-xam lu nekkul ci feggoog moromam bi mu ñëwee sanc daara yi njurul ndooka lagan daaru salaam xelkom yooyu yëpp mu sanc ko ngir lan liggéeyloo jaam ñi ngir lan Serigne Touba moo wax ne fa kullu man xaddama ni aw zara fanaa ji wax fir la aw zara képp ku ma liggéeyal wala mu ziar ma jéggal ko te nga jox ko yool wi muy liggéeyloo jaam ñi ñu di ko liggéey mu bari xam-xam lool bari yërmande saf-sapp ci yàlla bëgg yonent bi waaye gëm sëñ Touba gëm goo xam ni mus ñoo xam ci àdduna ko gëm Serigne Saliou Mbacké ku mu jamonoon teel ci àdduna moo la mën ci yi moo la ëpp xam-xam fuuf moo la ëpp alal fuuf moo la gën a àgg ci yàlla moo la ëpp mbooloo te moo la gën a yaru ndax li waral loolu moo nekkoon xutbu zamaanu jamono alxuraan moo waxoon ni yaa Daawuda inna ja'alnaaka xalifatan fil ard fahkum bayna naas bil haqq Daawuda maa la def ngay sama représentant sur terre ngir àtte doomu aadama yi ci dëgg bi mu doonee xutbu zaman mboolem daaraam yi sax ndongo yi ñaari ndongo am na bis ay ndongo di jàppante xale yu ndaw di jàppante bi ñu jàppante moom mu leen di àtte téye kenn ki des dóor kenn ki benn xale bi daan ne ko maam yaa ngi nii yaa ma jàpp ba tax mu dóor ma mu daan ne ko man fayul ci man kon kooku moo bëri yërmande te moo mën a àtte am na bis ñaari kilifa jàppante bu metti ba kenn ñëw ci moom ni ko man dara méttiwuma ci loolu saaga yi may saaga mu ne ko bu dee loolu dong la bàyyil ma féetewoo saaga yi kon kooku ku bëri woon yërmande la moo tax waykat wa jàkkaarloog moom ni ko jëmmam ja yorul jëmi nit xetam wa yorul xetu nit takkal ma man sama fit ma woy Serigne Saliou ki tax ñu lang di woy xamal ni moo jara woy ku woy keneen ku ko moy woyoo Serigne Saliou et sa tranquillité et Mbacké sa dignité yàlla la moom ndekete jërëjëfe Serigne Saliou daan ne borom ñoo waan gii ma gis xamal ne waaju ko gis sa bët bi mënatul a gis lu mel ni Serigne Saliou maam Cheikh Ibra Fall nag Babul Mouridine moo ñu woon kan mooy Serigne Saliou 1927 bi Serigne Touba laqoo bi mu ñëwee ba ci njabootug Serigne Touba gi Serigne Saliou Mbacké la ci njëkk a jàkkaar lool mu ngi ànd ak Baye Cheikh Tall Gallo da koo yëkkati ba ci kaw taf ci dënam wàccewaat yëkkatiwaat Serigne Saliou ba ci kaw taf ci dënam wàccewaat ba muy ñetti yoon mu ne ko Cheikh Tall mu ne ko Fall mu ne ko Cheikh Tall mu ne ko Fall mu ne ko Cheikh Tall mu ne ko Fall ba muy ñetti yoon mu ne ko jëmm ngi joo xam ne lu waaye doon uti Serigne Touba te amu ko bu ko sàkkoo ci Serigne Saliou mi mën ko am daa ne ko bu ma ko jëlee ba teg ko sama dënd bi mbooleem lu yàlla sàkk nga nekk sa biir bàmmeel suñ borom dalaa delloo sa martaba nga ñëw di ma màggal ngir màggal gi may màggal Serigne Saliou daa ne ko làkke na ma sadruhu xabral asraar yi ndekte dëndub Serigne Saliou bi mooy mànga seb góor yàlla yi daa ne ko Serigne Saliou mii day ndekete turu suñ borom yépp mu ngi dajoo ci Serigne Saliou boo jëlee sàdd gi Saliou asmaullahil husna la sàdd gi juróom benn fukk la
alif 1 lam 30 xaalonk 8 muy 99 di asma ulaay usna boo jëlee benn turam bi dëxañ ko ci muy téeméeri turu suñ borom yi moo daan toog ba mu yàgg mu ne suñ borom maa ngi lay ñaan bul wàcc mukk mbugal ci sa jaam ñii ngir sa bàkkaari jaam ñii tawat daan na ñëw balaa daan na ñëw nattu daan na ñëw lépp mu toog moom ne yàlla jox ma ko ma yenu ko waaye bu mu dal sa jaam ñi kooku moo nekkoon xutbu zaman jamono doomi soxna Fat Jaxate ji ak Cheikhuna Amadul Xadim baayam yaakaar bi mu amoon ci moom moom la wéyal moom la doxal ba tax mu uuf ci xolu murid yëpp wax ngeen dëgg Serigne Saliou bi mu fi toogee ci la màggal gi gën a yaatu ndax bi mu fi toogee jullit dina màggali murit dina màggali ñi dul jullit di chrétien yi sax dinañ màggali ci jamonoy Serigne Saliou ngir lan dafa yaatal màggal gi organiser daayira bii ñuy wax Rawdu Rayaahiin jox xam-xam ak xam-xam nga xam ni moom la Serigne Touba bëggoon daal di wax ni yaa ayyuhal sibyaanu laa tastaxilu anil hudaa bil hulumi istaxilu na ngeen sàkku xam-xam te fexe na ngeen fexe ba fu ngeen nekk na ngeen jub mu jël Rawdu Rayaahiin mboolem kër doomi soxna yi ni leen buñ màggalee buñ ne suba la màggal na ngeen toog ñu waxtaane xam-xam ak sofiyanke mën a delluwaat suñ borom mën a xamaat kan mooy suñ borom mën cee jariñu Serigne Saliou nag amalante woon nag ñëpp jàmm xel koom gii bu ko musaana bay ba noppi da koy jël dugub ji ak xéwal yi ci kër kilifa yi guddi la ko daan jël da ko tas ci kër kilifa yi ñu koy jëfandikoo mu di leen ko jox musta lekk mbayam ku mu fi nekkat jamonoon teel ci doomi Serigne Touba yi li ko tàmbali ci sëñ Modou Moustapha ba ci Serigne Abdoul Khadir ku fi musa nekk bay na mbayam jox la ko addi Serigne Touba nga xam ni Serigne Modou Moustapha da koo bëggoon bëggil goo xamante ni bi Serigne Touba taxawee wax Cheikh Issa Diène ni ko Saliou mii sama doom la ci njaareem sëñ Modou Moustapha kër gi mu njëkk am moom la ko jox ci Mbuur ni ko Serigne Saliou waxal ni man ak yow ñoo bokk bàyyi ma jox la kër gi addi Serigne Touba kon moom teel naa mat li mu doon waaye Serigne Fall bi mu fi nekkee lu mu sa bay jox na ko ba Cheikh Abdoul Ahad am na bis mu bay mbayam ba mu àgg ñëw jël ko jox ko Cheikh Abdoul Ahad addiye bi mu ko joxee sëñ Abdoul Ahad daan na cas ci xaalis bi nga xam ne mooy addiye sëñ Touba yi tibb ci jox ko sëñ Saliou Mbacké bi mu ko joxee Serigne Saliou bañ sëñ Abdoul Ahad ni ko Serigne Saliou da nga maa bëgg a jaaxal ndax da ngay nangu di liggéey ci ñun Serigne Touba te doo nangu kenn di liggéey ci yow ci Serigne Touba te da nga xam ni fii maa fi Serigne Touba li ma la jox boo ko yóbbuwul boo fi antee dara ci liggéey Serigne Touba di ko ci def du ma la ko ci defal mu daal di koy jël yóbbu bi mu ko yóbboo da koo denc ba déwén mu bàyyi mbayum déwén moo jël loola boole ko ak moom ñoo joxaat ko sëñ Abdoul Ahad kookoo gëm Serigne Touba moo kennal Serigne Touba moo doyloo Serigne Touba moo yaatal Serigne Touba bi mu fi toogee liggéey bi jekki-jekki yëkkati 16 milliards 500 millions daal neel maa ko def ci liggéey Serigne Touba bi li tax nag du ma laaj seenub joxe dafa jiitu sama laaj doomi sëñ Touba ji fu mu sa nekk laat nga liggéey addee ñu def ko ci liggéey sëñ Touba gi sëñ Modou Moustapha moo njëkk a laaj sëñ Touba njëkk a laaj sax ñaar fukk ak juróom-ñett sëñ Modou Moustapha ñëw laaj ci liggéeyu jumaa ji sëñ Fallou ñëw laaj ci liggéeyu jumaa ji sëñ Abdou Khadir ñëw laaj sëñ Abdoul Ahad ñëw laaj sëñ Abdou Khadir waaye Serigne Saliou musta laaj te murid dañ daan def xëlëf di ko jox xëlëf ngir bëgg koo gis xëlëf ngir àgg ci moom ndax mooy doomi sëñ Touba ji mujj ci kaw suuf te mooy Serigne Touba àgg sëkk ci yàlla mat sëkk li mu doon xutbu zaman am martaba ci suñu borom doon yàllay kese léppam yàlla la ak yonante bi ak Serigne Touba bëgg yàlla gëm ko wóolu ko waaye doyloo Serigne Touba waajuram doon taalibe bi Serigne Touba doon dëgg-dëgg Serigne Touba wóotu ko mat ko sëkk li mu doon am yërmande ci doomam yi am yërmande ci sëtam yi am yërmande ci njabootu Serigne Touba gi kenn ku nekk mu féete la fa mu la war a féete ba nga xam ne bu Serigne Touba ñëwoon du wuuteeg fa mu la féete kooku mooy Serigne Saliou yàlla na yàlla yokk ay leeram taasu ci barkeem ci darajay Cheikhuna Amadul Khadim màggal nag mu ngi jub si màggal dem ziyaare la du xëppante asib du yokkante ay coow du defante day bés boo xam ne bés sant yàlla nag mooy sol lu rafet xeeñ lu neex togg lu neex jàng alxuraan tudd yàlla moo ci jiitu fàttali ko suñ borom tey bëggalante tey bëgg ku la def dara sax lu la metti nga muñ ko ngir jëmmi Serigne Touba ndax bés bi bésu mbégte la ku fa dem na nga sol lu yiw te mooy solu nu melokaan Touba muuraay bu yiw te mooy melokaanu waa Touba loolu la Serigne Touba bëgg ndax Touba mooy dëkk boo xam ni xamul jeeg bu borom këram gërëm xamul jàmb sangam gërëm xamul taalib bu sëriñam gërëm borom dëkk bi di Serigne Touba la yàlla gërëm ndax moo waxal boppam ni wax xaadali masarata sama yi anwaaruha tujuru ku la balat yàlla defal sama dëkk bii di Touba muy bunt boo xam ne day ceer dem direct pays suñ borom mi mu ñaan suñ borom ni képp koo xam ne bëgg naa aji Makka te amul doole def ko munu ko amul xaalis maa ngi lay ñaan bu ñëwee sama dëkk bi am yoolu aj Makka wa hajjatan liman bi dofin hirtada wa hujjatan ala muxaalifin xada
bu dellu waxaat ni wa maskan ni sallim minal fujaar wam nu ala ahli bi ma in jaar kon dëkk bi di Touba dañ ko war a wormaal dañ ko war a fonk képp kuy màggali na nga xam li la war ci Touba li la war sa diggante ak Serigne Touba te mooy wormaal ko teg ko fu kawe téye ko ndax bu doon Serigne Touba dara du fi am kon ñu ngi sant bu baax di gërëm waa télévision bi nga xamante ni mooy waa Leuz TV di leen jox seen wàccuwaay di ñaan yàlla seen liggéey bi ngeen di liggéey ci lislaam ak ci àdduna yàlla suñ borom may leen ci lu kawe njort bi jaay Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam wax ji mu ne mu bari yàlla tombee ngërëmal suñ borom yàlla bu ci dara nekk àdduna yàlla bu ci dara nekk ngistal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu